liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñiy santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu wér julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat Seexina Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu tey nag ñu desaat ba tey si ay teggin sëriñ bi jàngal nañu ne su nekk si jotaay teggin yi war a sàmmanteel si biir jotaay bi sëriñ bi nee na saa boo nekk si jotaay na nga dal bul bëri yëngatu bul bëri wax ju bëri dolli si ne na nga néewal loolu say reetaan te woote ne ko xàqataay sa kaw ak yuuxu sa kaw bëri na ñoo xam ne su nekk si jotaay seeni kàddu ngay njëkk a dégg te sëriñ bi am na lu mu si waxoon sëriñ bi nee na ree ju bari day wowal xolub julit te julit bu xol bi deewee dootu waaru dootu fàttaliku ëllëg te xelam dem suñ borom sëriñ bi nee na daa am ñetti kull yu nekk si alxuraan moo tax ba moom reer yi tax yi talu kullu nafsin saayihatil mawti kullu man xalayha faan ak kullu sayin xaalihun ilaa wajaha bakkan bu ne dina faatu loolu suñ borom dina fi jóge ñëpp fiy jóge moom des suñ borom subhanahu wa taala sëriñ bi nee na ñetti kull yooyu kenn du leen xam ba pare di ree yi tex yi ndax di nga xam ne lu jar ree nekkul si kaw suuf beneen bi si tege sëriñ bi jàngal nañu ne suñ toog ak kilifa ni ñu war a mel teggi ni war a sàmmanteel moo xam kilifa diine la wala kilifa gu mën a doon wala mi sa mbokk sëriñ bi nee na bu toog sa kilifa si kaw mukk loolu ne ngànt moo ko waral lu si mel ne nga ànd ak mun tukki wala foo xam ne mun ñoo toog si suuf loolu bu toog sa kilifa si kaw mukk wax na ne boo leen bokkee jotaay na nga dal nee na tamit bul ko sosu mukk na nga ko may espace bu dox sa diggante ak moom léeg-léeg nga gis ay sëriñ yu xatal ba nga dégg ñaan may leen sëriñ bi loolu nag bokkul ci ay teggin nee na soo nekk sa kilifa na nga ko daana tuuti comme ni sëriñ mag bi daan nekk ak murid mag yi nee na tamit boo toog sa kilifa bul bëri ab geesu te bu ko xool jàkk si ay bët kilifa kenn du nekk ak moom ne ko jàkk si ay bët del lam sa lekk wala ngay sëgg te bu lu bëri wax si kanamam lu ne dalaa laaj te su la laajee na nga tontu kem salaam la laaj teggin yi si des mooy bu ñuy jàng wala ñuy verdi moo xam bu ñuy jàng alxuraan wala bu ñuy jàng xasida wala bu ñuy verdi salaatu xala nabi wala istixfaar sëriñ bi neen am na ñett yoo xam ne waran ngaa sàmmanteel su bu ñuy def loolu sëriñ bi nee na yooyu yëpp loo si def ñett yi na nga ko sàmmanteel sa kem lay kàttan nga nekk fu laab jublu penku wala nga ferenku laayu wala nga toog comme bu ñu julli ni ñu toogee ñaan gi ni ñaan suñu borom sëriñ bi wax na si ay teggin yoo xam ne waran ngaa sàmmanteel wax na képp ku bëgg a ñaan suñu borom dara ginnaaw ba sàmmanteeg lañ tuddoon sa masaalik sëriñ bi dana si woon booy tàmbali na nga jéggalu suñu borom mutul seytaane julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba pare kañ suñu borom tagg ko wax màggam gi ba noppi waxal ak say soxla sëriñ bi nee na ñette ngi nii jëruñu sond ñaan ndax suñu borom nangu seen ñaan mukk kuy jëw ju bari kuy lekk alal ju dëgganut ak ku yor toq ñaan sa biir xol ñooñu nee na jëruj ñuy ñaan ndax suñu borom nangu seenu ñaan mukk te jamono ji léegi bëri na ñu lekk alal ju dëgganut lu si mel ne xeetu carte yeeg yu demee noonu koo si waxal mu ne garaawtu waaye nan xam ne tànk bàyyi ñu ko sëriñ bi nee na ñooñu jëruñu ñaan suñu borom mukk te xam ne suñu borom nangu seenu ñaan